ناصر المختار في تبلغه فجزاهم الرحمن خير ثواب. ما بال أهل الغي طال لسانهم وتجرؤوا ورموهم بسباب. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. بكجر دي جناب نسانتي سنبرام أجي ماجد تكاوي نوغي كوي باك ديكو كاني diko jaare ci turam yu sel yi ak melokanam yu kawé yi nga xamné mom suñu borom rek moy kiko jago nongi juri di selbal ci yaronte bi alayhi salatu wassalam di ñaan suñu borom dekké doti waam xewal ci kaw yaronte bobu ak ay sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. دلوسي وات نان بنن يون تيرون كبارو خم خم دي وقتاني دندو صحابه يونت بي صلى الله عليه واله وسلم تاي موي جرومينو بند تي دندو الصحابي الجليل عمر بن الخطاب رضي الله عنه وعن جميع الصحابه اجمعين. بك جوري خم نين ني وقتاني دوند صحابه يا صلاتي فوكو تاك رمنا جيمي خم لين ريك بك لين لولا اك جامو يالا لا دي لين روي داي تولوك روي يونت بي صلى الله عليه وسلم داخ نوي اي طالبي مي جيك doyna ci bëgg leen moy ñom ñoo daroon yaronte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam diko dimbali amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa ittaba'u an-nur alladhi unzila ma'a comme ni leen ko alquran cedele. Doyna ci bëgg leen moy ay nit ngi yo xamni suñu borom daf leena gëreem te ñom faato gun te lolu ngeenel lu reey la bokku ci nit waye sahaba ya ci seen jëmmi bop ko ci xol dundam rek da ngay xamni ki kat sunu borom yalla defalon nako ay may. Umar ibn al-Khattab muy deuxième personnalité ci l'islam ji japp na ni ko ku jang dundam lu jaaru la rawati na ci jamono ji nga xamni gën na feus ay nit yo xamni dañuy xass ak saaga ak wax wax yu bonte ñaaw diko jëmele ci Umar ibn al-Khattab ak Abu Bakr as-Siddiq doyna ci tontu len bokku julit ci borom xel demal nga deglu fuñuy waxtane dundu Omar yalla xamna ni boko deglo ba nap di nga atté ci tam xelum bop ndax ki mérito nañu koy saga wala den sa bo deglo ñu waxtane dundu Abu Bakr as-Siddiq di nga xam ndax ki mérito nañu koy saga wala ñu koy wax wax ci bon su baba yow yaay atté sa bop jërul sax borom xam xam yi di wax ay wax yu bari bal kay sunu borom dafa dogal nit ki ni bu xese ba alku mom alku na lumu def ba nga japp ni li mom epp na rek mu dal def luko gëna reuy ci xam ngeen ni bon ak alko yak mën ta wessu di yëkëti ay kaddu yu ñaaw diko tek ci ñaar ñi nga xam ni ñom la yëntu waxon noy samay nopp di samay bëtt loolu xam ngeen ni moy al-khusran al-mubin. Umar ibn al-Khattab moy ñaarelu personnalité ci l'islam mbokk jurit Umar ibn al-Khattab aw turam ci jëmmi bopam boko dege rek dang koy tambale bëgg bala nga deg lenn ci ay jëfëm lolu ci mandar gëm gëm yalla bok. Umar ibn al-Khattab leggeel na l'islam lo xamni aw turam rek boko dege dang ko wara dencal ak xofel ak ci bëggeel. Umar ibn al-Khattab wa ibadatuhu aw shay'un min ibadatihi bok aslab ci nan doon jaamo yalla subhanahu wa ta'ala. Mbokk julit yi mbaa xam ngeen ni jaamu yàlla moo tax
nit di mel nim wara mel ci baax mbollem ñi ngay naw ci kaw suuf ngir dañu am teul fa sun borom yeggal ni yewu am ko nawuñ dem ci asaman ta jeeliko duggun ci bir suuf ci joxosok neew yi andiko dedet waye dañu jaamu sun borom ba sun borom berne leleen lolu firne bob mo lay won ni jaamu yalla ci bopam solo sa koko tak rom la mbok julli ni ñu bari ci ñun day bo setlo li ñi askano ak nani jaamo yalla defena ñu ko wax deug yalla ku xam koy askano sunna ku xam koy askano yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nim wara mel di nga xamni koku ak jaamu ko ti yalla wara do wa mahma yakun min amri budé ya tayal yow ya tayal sudé ya gor gorlu wut ya gor gorlu wut wa yef yi nim wara mel mom mel na ni ba pare moy sa bo fekke ku ni mom day roy yaronte ak ay sahaba koku jaamu ko ti yalla lay do te yalla xamna ni li gëna yéme ci jaamu yalla bokku julit yi moy yalla mo lay jëk bëgg subhanahu wa ta'ala te yalla su la bëggee da fay sëmbërtal bëggel gogu ci xolu jaar xam ngeen rek na ci hadith yaronte bi alayhi salatu wassalam mu ni sunu borom sa bu bëggee benn jaam da fay wo jibril ni ko ah man de bëgg naa jaam sangam fekk li jitu ci hadith ba ci ay tàggatu yoo xam jikki da koy tàggatu ci ay jaamu yalla lay doon saxoo par tey dem bam yàgg nga yokk naafile yi dem bam yàgg ngay gën a accéléré sunu borom day wax jibril ni ko man de jaam sangam bëgg naa ko allahu akbar amaana ko ku bis boobu boo demee amul dépense amaana boo xëyee bis boobu biiram mi ngi metti amaana boo demee mbiran ko gaar moo xam nit ñaa ngi naan sëy ni ma yëremee diw fekk bis boobu moo tombeek sunu borom ni malaakam yi jibril inni uhibbu fulanan allahu akbar jibril ni ah man de nan lay def duma bëgg ko sunu borom bëgg ohon kay fa yunadi bis sama jibril woote ci waa asamaan ni leen ah sunu borom yàlla day dafa bëgg diw kon nag bëgg leen ko mu ni fa yudaau lahu alqabul ñu defal ko lu ñuy tuddee qabul gis nga qabul nit ki su ko xasee am saya boo mu dem ca pegg bàmmeel dañ ko war a suul rek tëdd fay nelaw te bu ko neexee la bitam ci qabul bu la ko sunu borom defale yàlla daf lay bëgg ay malaakaam dañ lay bëgg jinnay baax yi dañ lay bëgg nit ñu baax ñi dañ lay bëgg te loolu xam ngeen ni mbokk julit di lu rëy a rëy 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 la yàlla sunu borom defal Omar ibn al-Khattab kéemaanu sunu borom la woon mbokk julit ci jaamu yàlla ànd ak martaba yi mu am ànd ak ni mu farloo woon ànd ak tagg yi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon tagg tagut rek mu fàtte ak yóbbal ci tukki bu rëy bi nga xam ne moom lay tukki mbokk julit mbaa yaa ngi sóor ni bis a ngi ñëw boo xam ni nga tëdd tëraay bu yàgg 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 di xaar ñi lay sang nga tëddaat tëraay bu yàgg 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 di xaar ñi lay jullee nga tëddaat tëraay bu ko gën a yàgg nag ci sa biir bàmmeel di xaar yowmal qiyaama loolu day loo ko góorgóorloo lu dul ay jaamu yàlla balaa mu laa dikkal ndax nga sa bopp perte nga moo tax jaamu yàlla yi moom rek moo gore nag saa boo paatoo sa lépp daf lay sori bam des jaamu yàlla yi ak mooy yàlla yi ñoom ñaar dañoo gore loolu nag ñoom moom bu ñëpp demee fa la ñuy des laa yabqa shay'un illa amalu say jëf rek moo fay des saalihan kaana am taaliha abi qatada nee na Omar ibn al-Khattab day radiallahu anhu yonent bi dafa laaj Aboubakar ni ko waaw Aboubakar yow ci guddi gi moom ban heure ngay witar Aboubakar ni ko ah man de ci njaal benn guddi gi daal laay def li may def lépp su may tëdd doo ko tëdd waaw Omar yow ban heure ngay witr Omar ni ah man de damay bàyyee bàyyi ba ca mujjantalu guddi ga ca jeexintal ba ca laay doog a witiree yonente bi alayhi salaam ni Aboubakar ah moom de jël na la gën a wóor yonente bi ni Aboubakar de jël na la gën a wóor wala boog jër na la gën a dogu daan ñëw Omar ibn al-Khattab moom daa amuli caaxaan moom daan cay teg ni moom moom la gën a diit la jël ndax daa amuli caaxaan loolu ab seedala bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag da lay wax ni witr moom yonente yàlla bi awtara min awali layli wa awsatihi wa axirihi booy doog a tëdd nga naa fi la wala nga dem ba ca digg guddi gi nga jikk wala nga bàyyi ba fajar si bëgg jot yonente bi def na yëpp sallallahu alayhi wa sallam waaye léeg-léeg yow naa fi la doog a tëdd witr doog a tëdd day gën ci yow lu ko waral amaana say nelaw diis na amaana liggéey liggéey ba cëgg dafa metti amaana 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 am na koo xam ne bàyyi ba axiru layli moo gën ci moom parce que wóor na koy gën a jub yonente bi dañ ko laaj ayu layli asna mu ni jawful layli al axir ban heure moo gën a porté pour nit ki sujjuut di ñaan yàlla
mu ni xana fa ngeel di jotté beut di waja sét moy fajar aslan neena umar ibn al-khattab radiyallahu anhu bayam la de wayem na wala bayi njaati gem ndax aslam mo nekkon umar mo nekkon njaati gel aslam neena aslam neena man de umar yemon na ma ci nim don jamo yalla ndax neena umar neena daf doon julli ci guddigi ay rakam woor ma ni ki ci bir neeg mi ngi nafi la neena ma jek jek santi di teud na waye tuuti lay tok rek mu jugaat di nafi la lu bare bare bari su dey ba fajar jot mu dal di commencer di feug burti di jang ay ji nek ci jeexantel suratu taha muy wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuqu bu len feug burti jog len julli jog len julli jog len julli sunu borom yalla neena digelal taw akar ñuy julli te nga ca sax nak mu jaral la lu ne mbirum wërseuk bu mu nek sa yitté man ma lay jox wërseuk mbokk yi ba xam ngeen ni julli ci bopam day andi wërseuk julli guddi gëna mëna andi wërseuk julli ci bopam ñen ci borom xam dañuy wax ni julli ci bopam day andi wërseuk day ñoddi wërseuk pour mu ñew waye julli guddi mom mo gëna mëna ñoddi wërseuk te mbokk julli di xam ngeen ni julli guddi nak borom cër yi rek ñoko mëna am nak inna nashi'ata al-layli hiya ashadd wa'an wa aqwa muqila gis nga nit ki lum la rawé ci ak gor gor lu bo setlo ba ci bir buré ci xéti jaamu yalla yi nga gisa man ko tek beut la bo setlo raw la ci julli guddi tayit julli guddi kula ca raw fenen fu ngeen dem bo sagantul mu raw la ca tayit julli guddi ku ci tagatu ba man ko neew la loy te tayit nak ma wax len ni julli guddi ci bopam day dindi nifaq ci xol manam ak nafiq ci bopam febar nafiq julli guddi da koy dindi julli guddi ci bopam da fay fajj ay jangoro yent yalla bi neena ma ngi len di denk julli guddi ndax mo nekkon doxalinu gaayu yag ya day tax yalla geureum la te day dakh ay febar ci sa yaram wallahi lu am la bari wana ay nit yu jambat ci sen yaram lo xamni keemanu sun borom la jumtu kay yi doomu adama yi def ci pour wer def nan ko waye gisunu tan nga digal len julli guddi ñu gor gorlu ci diko def te yalla rek tax luddul dañuy jekki jekki rek ñepp ci seen yaram ak woyef bo xamni comprimé musu ko def julli guddi mbokk julli ma nga xam ne kon batay li ngeen doon jang ci dundu Umar ibn al-Khattab muy basira ci dars bi passé julli guddi da koy maye julli guddi tax nit ki am hikma te yalla mo wayu ta la hikma taqad utiya khayran katira julli guddi nak da ngay dem ba yowal qiyam rek sunu borom dal di wote nak wote julli kat guddi yi innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma ataahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin كانوا قليلا من الليل ما يهجعون الله اكبر يالا مون ني رغالون سون بروم يالا تاي نك نيغي لين دي برنل سي اي خيتي برنل يو خامني كي مانو سون بروم كي اي اجانا اك اي بتي نوخ اخذين ما اتاكم ربكم دانيي جيل سي توسما يلين سين بروم دي توسي لين لين دي جوخ daño jël ci tay xéewal yi nga xamni suñu borom taxañ ne ko tégal leen fa way ñom luñ doon def mune innahum kanu qabla dhalika muhsinin ñom day ci aduna aka ñoma non rafetal ndekete julli gudd ci rafetal la bokk di aka ñoma na rafetal mune kanu qalilan min al-layl ma yahja'un laysan yarhamukallah gudd gi tuuti lañ doon nelaw wa bil ashar bu jël jotté nak hum yastaghfirun billahi alaykum ki bayyi nit ñi nelaw ak nelaw ni mu nexé nga bayyi tay nelaw dinafile ba fajar ma ngi japp ni koku mom xarang wala alhamdullilah rek nga war nga wax waye ma ngay jéggelu yalla nak tek ci ndax jéggelu ci waxtu fajar lu kema ñala wal mustaghfirin bil ashar al istighfar waqt al ashar bokku na ci waxtu yi gëna porté pour nit ki jéggelu ay bakkar bo jangé dundu salafus salih nga gis ñom niñ melam ci julli guddi الله اكبر امنا بن جامبو جيجن بما دون نيتلي بو خامي محمد ابن صباح كوكو صاحب الصحابه تي تابعوني لا بوكو ولا تابعي تابعي صاحب محمد ابن صباح دا فا امون جامبو جيجن
mu xey ben jour amul dépense mu jël jambi yobou ko ca marché ba jaay jambi tedd ba guddii xadi guddii mu jog di feug buntu yi wa du ngeen jog wa keur bi ni ko fajar dafa jox mu ni yeen ko du ngeen nabi la guddii ñu ni kon fajar lañuy xaar mu tok ci digëtt bi di joy mu joy di joy ba fajar gi xar suba teel mu julli fajar rek daw dem ci keur muhammad ibn sabah ni ko ma ngi lay ñaan ngir yalla xawma lan nga ma jaay way ñeug gi jëru ko ndax ñi ma jaay seen keur kenn du fa nafi la guddii muhammad ibn sabah non la jappate ci loxo bi dem delo ñeug gi jëlat jaam mbokk julli bu fekke jaam lañ mëna yar ci keur mu tambe ba julli guddii ana wa keur ga abu hurayra ak wa keuram dañ doon seddo guddii gi abu qatada ak wa keuram dañ doon seddo guddii gi da ngay gis nit ko xam subhanallahi alazim wallahi mbokk yi da ngay gis salafu salih keur go xamni amul ben heure bo fay dugul jul amna kuy nafila illa mu nek je keur ci mba jabar ci mba surga mba bidan mba kenn ci doon lolu ñu bare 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 ci sahaba yi dañ leen ko don waxal te gis nga nak bis boko mboson nak waxuma sax ay innal muttaqina fi jannatin wa uyun ak akhirin ma ataw rabbuhum waxuma yoy sax ay am tiyaba ak ñom seen waye gis nga bis bo mboson julikuti ba yek feex xol ak xel mi la yalla defal ci saw yaram ci ngay xamni manam li ci jëmmi bop manam même budut tiyaba nit ki da ko wërta bayyi sax fas est ce que xam ngeen julikatu guddi moy gëna degeeru yaram keneen ku dut mom ndax suñu borom def na ci taxaway bi nit ki taxaw di julli ak di jang xéeti énergie bo xamanteni ni muy démé ci force li gëna yéme moy dañoo dem ba jamono ji ñu tollu ay médecin yo xam dañoo tuug dug ci l'islam ci sababu xol xol doomu adama ñuy fonctionner xol yaram ni muy dem di dem ba gis ay secret yu nekk ci julli guddi gis ay secret yu nekk ci nafi la gis ay secret yu nekk ci sujud subhanallah dañ la ciy wax lo xam ne yow mbir mi boko fonkon allu neen dañ koy gëna fonkal yalla bo am aajo nak ak aajo ju mëna doon te aajo ja nekk lu gën nga bayyi bu guddi suuf sedd nga xam ne ngistal moom amul place foofu nga julli ay rakka yu dal teewlu yàlla xalaat lëndamaay gi ki ko moom moo ko gën a raglu muy sunu borom yàlla subhanahu wa taala nga ñaan ko ci turam yu sell yeeg melokaanam yu kawe yi te kéemtaan bi ci nekk sax dafa mel ni nag man dama jàpp ni mbirum dalal xel la dafa mel ni yàlla da koy dalalee xel gis nga nit ki bu fekkee dafay góorgóorlu muy julli guddi wala muy jaamu yàlla ci waxtu guddi gi dafa mel ni problème yi mu am sunu borom day dalal xelam ni ko lii sa xel na dal dana faju manam waxuma la sax faj ga ko sunu borom di faj dedet waye daf lay dalal am xel sunu borom ni ñoom kanu qaylan lil ma yahjaun tuti lan don la gudd wa bil ashar hum yastaghfirun ci ñeul la ñu tambali di jéggalu seen borom yalla subhanahu wa ta'ala bo jangé du salafu salih bokk julidi da nga ci gis ay kéman ci ñoom ni don jamo sunu borom mëno julli fuk rakka ben defal fuk mëno fuk juroom ñet mono jurom ñet jurom ben mono ko ñent mono ko ñaar lo yees yees abdullah ibn abbas neen bu fekke ñaar dong nga man nga defé ko nang ko wara defé dañ lay bindal tiyabay ku fanane julli guddi tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun yalla mo ni seen wet yi ci bopam moy melni luy xassen di sori lal yi tata jafa day wet wetu di beru junubukum seen wet yi anil madaji ay ci lal yi lal tu yi yad'una rabbakum khawfan wa tama'an ñi ngi jaamu yalla diko ñaan te ñi ngi tit na mbugalam sun borom waye di yotu ak xemem yirma day sun borom wa mimma razaqnahum yunfiqun liñu am lu mu neew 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 yalla mo ne nga cey genn mo ne fala ta'lamu nafsun ma ukhfi lahum min qurrati a'yun moy da ngeen xamul lima len dencal rek fala ta'lamu nafsun ben bakkan xamul ma ukhfi lahum min qurrati a'yun len yalla dencal ci ay mbir yo xamne sedd na xol sedd na beut jaza'an bima kanu ya'malun yalla mo ne mu nek sababu fay ci li ngeen don def Umar ibn Khattab mako julli di julli kat ko dina won Ziyad ibn Hudayr neena man di gisuma ko melni Umar ibn al-Khattab ci mana wor mana julli guddi mana sot neena lolou dama gisul mom ko melni Umar ibn al-Khattab Al-Husayn ben way bu ñu Al-Husayn neena Uthman ibn al-As bi Umar ibn al-Khattab pato ba ay soxnam teñji ba nopi neena dafa dem kenn ci soxna yi mu labat ko ngir tak ko
bim ko takke ba nopi muni wallahi takumako ngir alalam takumako ngir taram takumako ngir beug ci ami dom waye dama ko tak ngir mu netti ma nan la Umar ibn al-Khattab don jamo yalla bar guddi lolou nak buñu ko waxe nga yim gis nga bo jange sirat salaf salih da ngay gis ben way bu tak soxna xam nga lu mu beug xam ci soxna sa way num don jamo yalla rek ngir ma man ko roy parce que faawon nako ñewon na wallahi da ngay gis ko xam dafa tak jigen xam nga lu mu ko takke ay téré xam nga bu ñëkkoon ami téré yombul comme nim amé ni tay dé da ngay gis ben alim ben borom xam xam bo xam ma tax lim yoré kenn xamu duñ toll ci xam ngeen ni téré day bok ci lañuy doon li ci ëpp sax lélé ak maktab wax fu lañ koy def tayit soxna sa da kay am wal amna ben muhaddith bu mag biñ ko laaje wa yow soxna ci magat mi lokoy takké doyé mu ni wallahi takumako téré yi la tak mu ni takumako di man téré yi la tak dama xam ni bis boko takké dina am accès ci téré yi gis nga ak yenen yo xamanteni dang koy jang gis ni salafu salih lele ni da tak jigen tek tar ba gi tax xam xam moko yittel ak num don jamo yalla subhanahu wa ta'ala akhbirni an layli umar dama bëgg nga xam xam guddi mom anaka soxna rek mo meuna xam yi xew te soxna sax lele am yi ko um waye daf ko wax ni ko waxal ma umar num don jamo yalla guddi ndaysal kan ci ñun kan ci wa aduna tay ngay gis mu tak jigen fek len man dal gis na ko mom ni mu nango won ñandal secret bi lan la ben way jeung na tak ha soxna kenn ci sahaba yi dafa ñew ci soxna Abu Darda bëgg ko tak soxna Abu Darda ni ko man non borom keur suurna al-akhirah rek ndax Abu Darda yeen ci bayyi sallallahu alayhi wasallam dafa waxon ni goor bu faato bayyi fi jigen dañ ko lañ ni jigen bu amé ñaari borom keur bu tabbe aljana ñepp duggu aljana kan lañ ko ci jox mu ni ko mu jikko yent bi ni ko mu jikko comme ko mu jikki la bi Abu Darda nekk ci sukura daf ko tim ni ko man de yaama labatal ci sama bay takma maangi ni na jël labat ci sun borom yalla dama lay xaar ba kër ñu tag aljana inshallah ben way dafa ñew ni ko dama bëgg nga dama la bëgg tak mu ni ko dedet Abu Darda la bëgg mom ni mu yéme won mbiram lan la mu ni ko mbiram dal foko fekk ma nga ci ruqba tok bi xalaat yalla subhanahu wa ta'ala lolou da la xam ci luma la mëna wax mu diex bu la doye doyna bu la doye sa affaire la nga def so gis nga kon ñoom ay nit lañ won ño xamni ay nit dañ doon taamu téré soxna seen gannaaw sax ngir bëgg xam ñi nan la doon jaamo yalla nak xam ngeen amna yo xamni nak secret biir nek la amna yo xamni man ngay wañax wañaaro nit ki ngay dem ak ñew nga gis ku mu bari ay kap lool bari ay ré ha am jamm lol ba nga yakkat ni ki mum amu dara ci ay jamm yalla waye wallahi bu taxawé ci arsajada mbeug bëgg nek mom lolou amna dé mbiri biir neegi bokku tak mbiri biti dé kazalika non ngay gisé ben way nak rafet ci mom jot jappani mom ci ko asaman ci balay nafila ji fek ñaare rakam ko jull ci guddigi tay ta kep ko gis mun guddigi yep mu tudd ko yent yalla biñ ko laaje diiw di mom da bidante muni zakara rajulun bala shaytan fi udunayhi manam kep ko xamanteni mom xana sonn lol waye dekk bi den xam nga leele man nga ka def sax mom waye dekké ko nak mom sa boko dekké comme ni ma koy faral di waxé rek sa nopp moy porte chambre shaytan sa bo dekké bi den mom jappal ni say nopp moy porte chambre shaytan bu safé saw fi lay saw lum wax dhaka rajulun bala shaytan fi udunayhi waye ngok jo xamni shaytan dafa saw ci ay noppam kon aji gem yalla ci nek warna gor gorlu lumu gatt rek mu am ay rakka ci guddigi diko nafila muawiya ibn khidij dani wa umar ibn khattab yow di nga nelaw est ce xam ngeen lolu amna ci ay nit wallahi amna ay nit yo xam ni manam yow da ngay tok da ngay yambare rek sama galaxy da ngay yambare japp yow fi nek ni affaire ñepp ak mëna yam ñepp yamu ñu yaw de fene da ngay tok ah man be bo deme diwdi ni man lay def bo deme diwdi man fek mbir mi deme wut nonu de ma ngi fatale ko ci jamono ji yag jeun ndaysan sama ben xarit dañu and ngay laba ci ben soxna mom moko beggoon yaayu ndaw ci biñuy waxtaan ba ci ay ndenkan diko jox bis bo deme nga sey nga def ni nga def la yaayu ndaw ci ni tega wax ci nak muy nelo guddi bo tak buñ ko ndaw sax dañu wax tan non rek yaay ndaw ci ñoon oustad tega wax ci muy nelo guddi de tega wax ci man xamu lu xew xam nga siwal nako ndey sam xamna ndax sam nako metti muy tega wax ci muy nelo guddi nak muni guddi bala ñu nan assalamu alaykum tegg nañ rek jug na ci sa adam lay nekk ba salatu xeyr ñu fi nako fek ci atti bi man ki ma du jomi fi sa mané waji ki day bu yebago te ko bu baax
mer bi ni kul yawmin non lay def kul yawmin mu ni dama yakkar tax dana jommi ci digg eut bi ha bokk yu ni yakkar na ni kon yoyu dalay wone su fekke jigen mo meuna jambaara ba yegg fofu kon ma sama ak ki nga xamanteni mom moy goor muawiya ibn khidij dani umar ibn al-khattab est ce yow di nga nelaw umar ni ko la innimtu bin nahari ladhi'anna ar-ra'iyya wala innimtu bil layli ladhi'anna nafsi fa kayfa bin nawmi ma'a hadaini ya muawiya allahu akbar li de mako li de man dama rus mom deug dama rus mom umar yow kagn ngay nelaw muni man buma ne rawe ba ceuk population bi nga xam ma len jité war leena sam dina am yu ci manki té suma nelawé guddi ak bima am sama borom dana manki mo ak kon man ban heure la wara nelaw ah omar moy laj ban heure lay wara nelaw omar mom bu xamul ban heure lay nelaw nit ñi dañ ko xam mom allahu akbar suma nelawé ba ceuk lool ndax day tékki daawul nelaw aslan dédét limuy tékki moy ku néwon ay nelaw la wallahi mbokk ñi ñu ragalam yalla nañ subhanahu wa ta'ala seeni jaamu yalla umar ibn al-khattab te dina ñew ci kanam dañu wax ni bo xolon ñaari nexi da nga ci gis ñaari reud reud yu lay wone ki julli katu guddi la xam nga nit ñi julli katu guddi duñ ci wal seen bok julli katu guddi baax yi la wax xam nga duñ ci wal seen bok waye lek lek nit laaj la masala mo xam ni yow da ngay xam ni ki day julli guddi waxuko waye dang koy xam leneen ni dana laaj am masala ca lajin wa ngay xamne ki day julli guddi da koy laax ma xam ngeen ni salafu saleh ngay gis ku fanane julli guddi ba fajar jot mu dem jël ment lato diw fi mu toy xet diw beuti tous ngal ko xam nga lu ko waram nit xam ngeen ni bu fanane garder wala mu fanane xolé wala nelawul wala muy julli guddi bu fekke heure bi nga jël ci guddi gi dafa bari bo yewoo bo defarul ku xam deug la ko xam ku xam deug da xam ngeen ni julli guddi concentré wu gam andal ragal yalla gam andal torox lu gam andal leg leg tour rangoñ and ca jang alcorane mi ngay jang yoy da ngay gis ku xey sa way diw ci min ci bam ment la tok doga genn ci mbedd bi ngir lan ngir ben mandar ga buy war ni ci doon nafi la guddi am amul subhanallah te dañ ko doon neub nak dañ ko doon neub da ngay gis kenn ku xamni da ngay julli guddi rek nga ñaan ko dimbali ma ngir yalla fi buma faato may naan lo neex waxal waye fi ak faato mo bu ko wax bokk jurit lan motax ñu ni jaamu yalla ak umar ibn al-khattab rek ñu jël julli guddi kesse parce que julli guddi da naka umma muy ummul ibadat gis nga nit ki bu ko jekko ba man ko tayit nak jema rek nga essayer ko nak waye bu def nak lama waxon ci mbokk yi man leen da ngay jang dundu rabia tan tanay na la nga joge fi rek nga tay ma fanay na fi affaire demé non de ñi entraînement sax duñ ko defé non do jek rek dem mouvement yépp nga defalo boko defé tay bu suba ko sakantul do ko tollu ci tambali ci ñaari rak dem bam yag nga dem ñent dem bam yag te gis nga hasanul basri neena jaamu yalla tiyaba ci bopum day jur dom comme ni bakkar di juré dom gis nga boko defé bu ëllëgaaté da ngay xéet ñaar bu ëllëgaaté nga xéet juram ben kon bokk julit yi julli guddi ci bopum da bok ci jaamu yalla yi umar ibn al-khattab gënon na dañé ko radiyallahu anhu bokk na ci ñi rañat lé umar ibn al-khattab moy husnul ittiba moy rafet num doon topando yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kenn ku ne ci ñun mbokk yi na laaj bokkam ndax yaangi top yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waye bo laaje ndax yaangi top yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajal sa bop ndax topin wi rafet na husnul ittiba moy rafetal ni ngay topé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Umar ibn al-Khattab xam ngeen ni mo ñewon ci Hajarul Aswad la koy raal raay xam ngeen Hajarul Aswad moy xeer woow nga xam ni dañoo borom xam xam nañ ci doju aljana yi la bok aljana la bayiko ni futtu ci kaw suuf ñu tek ko fofu dafa wex won tal nit ñi diko raay ak diko nangam ba far ñuul na ngeen ko Hajarul Aswad moy xeer woow ñuy foon Umar ñew ba tim ko niko wallahi yow mi aw xeer kesse ga amo ndariñ loy joxe amo lor boy joxe gis nga suma teggul won sama bëd yeenent bi dila fon aw ma aaji ci dila fon daal koy fon dem aw xeer kuy wax ak xeer melni kuy wax ak nit muniko buma gisul won yeenent bi sallallahu alayhi wasallam fon la aw ma aaji ci dila fon tayit nak non la julit wara amé fulla bul nek ma yobale dedet nafi anena Umar ibn al-Khattab dafa gisone nit ñi ñuy ñew ci genn garab
ki di dag di fakk di socc ki di fakk ci xob ya ki di risu ki di nangam comme ni ngeen ko gisee Senegal rek te wax de Omar dañu waw ñima seen ñi fuñ dem ñu ne koy garab gi ñu jëm dinañ moy bay'atu moy sajaratu ridwan moy fa yonent bi don jaayante ak sahaba yi mo innal ladina yubay'unaka innama yubay'una Allah yadullahi fawqa aydihim garab ga yonent bi don jaayante ak sahaba ya ñu ni garab gogou dañ mom la gaay gis ni gi moy garab bi ki day fakk am socc ki fakk ay reen ki fakk am xass ki gas ko ki nangam ki ngenañu ki risu ila akhiri Omar ibn al-Khattab wo ben gorkat niko demal nga goral mako nga fajaral mako nga poural mako ay bu don Senegal Senegal ki buñ fi gisot ak garab ak xey wala kab wala njigit ha wala gnew wala garab bu meuna don ci xéti garab yi ngeen xam mi ni garab gi yonti masna fay ris wala masna fay nangam garab ga di nga gis ñuko lek la wax lek mu jeex tak waaw mbokk yi kan mo gëna mag ci kuy am ay jeexintal ñu nan garab gi fi la yonti bi ris wa sallallahu alaihi wasallam fani pa sama ngi ci internet bi ponkalu garab bo xamni xana garab bi xob yu tollu ni seen jakki ñuy bind ci suuf naan garab gi moy mom mo la yonte sallam nopplo won bam ande Abu Talib dem ci tukem bu jekk ba ci commerce ba dama ni gis ngeen Facebook ci bopam ak marché la marché nak marché dis mu nekk fay du Facebook ak marché la marché nak mu noté ku nekk indi sa marché dis duggal fa li moy kawara yonante bek li la nangam ak armel bi la adama tedd ak fi moy tukken ban tabalon yusuf ak fi moy nangam ak fi moy jassi yonante bek li moy dal yak yoy yep dama ni meme bu don deug amul ben njariñ wa legui li na fay wax nañ deug legui garab gogou la yonante ko sal legui garab yow lu lay jari après kawar gi moy kawar yonante sal legui bo gisal tous la la sul jariñ amul sax njariñ faf kon japp na ni yoyu deug la ken weddi wul ni ay jeexintal yonante sal def na ba tay waye li gëna reelu ci mbir bi gis nga yow mi jang histoire amna yun lay wax ni mi ngi barap tel da ngay dem barap tel fekk ko fa amna sama ben ndog bu mokale sama dara mi ngi turki di jang legi biñuy waxtan ba ci buntu bi ma diko wax ci tarikh islam da ngay jang ni julli ji biñ len gagne nangam jël nañ ni yobbu ko fay mu ni mom liko jaxal mo da ngay ñu fi ñun la nangam ju yent sax te ben la ci yent bi amul mu ni mi ngi fi Istanbul ñu ni ma nga fofa nga dem Espagne ñu ni ma nga fofa waaw lool man na soppale ko juroom ñaar ko ne mu dem jeexna ñu amul ndari gis nga yent bi sallallahu alayhi wasallam lepp lo xamanteni sahaba ya dawul ko don defal rek amul kenen ko yeñu def ko defal al ma'rur neena ben bis ñu and ak umar ibn al-khattab ci hajjatul wadaa fajar jot umar jitu daldi jite alam tara kayfa ak li ila fi quraysh fofu nak ma bayila wala ci xel ñun ndaw yi nga xam dañuy jang and ak xir japp ni mom comme fajar yeñu bi da ko don guddal rek kon sax fajar dañ ko wara guddal mbir mi demé wut nonu de manam d'accord sunna ci fajar moy ñu guddal ko waye leg leg boku gatalet yent bi danako def de Omar ibn al-Khattab mi jang alam tara kayfa jangay li ila fi quraysh amna ben fajar go xamne xam nga lum don jang surtu yusuf la jang diko jang diko jang diko jang ba aksi inma ashku bathi wa huzni ila allah bim yaksefa ba bi ben ko sekkat dikkel ko monatu la dem ci la ko ak yenen ak yenen asar yu lewon kon mbir yi dajek ben yef rek ni yef yep ngi ni du non neena Omar neena biñ tulle ba nopi mu seen nit ñi jaar ci benn buntu rek am fuñu jëm neena am fuñu jëm neena biñu amé fuñu jëm mu ni waaw fu ngeen jëm ni ñu ni ñi ko dañuy barkel ndax neena barab be ñu rëdd ak jàkkal ak yo xamanteni yëneenti mësna fay jaar julli ah waaw yëneenti mësna fay jaar julli moy la mësna fay jaar julli bu jaaroon ko yeneen lay julle di tay da jaar fi rek mo tamu jaar fa Omar ibn al-Khattab dal di téré dañ bu fa kenn demat yamul ci loolu mu ni gis nga ni ngeen def mo andi alkandek ñu jitu ñu seen barab yepp yonenti yi bayyi won wala nit ñu bax ne bayyi mom lañuy top di ziaré ka barkelo karay ba xey duggu ci ay jaxu ki da mel ni doon wax xamna da timon ardu senegal xamna ni dafa melni ko waral fofal naaw rek ñew tim senegal ñaata ci ay yepp yepan te muskila bi moy ben amul kenn ko ñëmay wax parce que lo wax ñun la ñom diw ngay garawal kin garawal ken diina yalla ci mom du soob yalla gën nako tafsir kat alquran bi kat des nako tafsir kat alquran ji won def nako tafsir kat njangale mi kat def nako leral kat baat bu wara ko du kat bobo la jikko duñ abi benen baat la ah man duma abi baat bu soobe yalla neena diine ji deg na ñu ni baat sangam boko waxe nanga baat sangam man duma abi benen baat limay wax day leer nañ dama ni yaronte bi alayhi salatu wassalam ci bopam ye xet ye ko sahaba ya don defal muy japp ñuy risok ñuy nangam ba sahaba yi fa ba yaronte bi fa defal ñu ko abubakar
te xam ngeen ni sahaba yi fañ tekkon yarante ba fa yentu bi joge falang tek aw bakari waye nak dafa am yu mu jago fi la jaaroon julli fa fi la jaar def fa ñaar rak fi la jaar def fa nangam fi la jaar ci garab gi ba nangam amna garab yo xamanteni gene kenn du len laal amna garab yo xamni fi ne kenn du len laal amna suuf yo xamni kenn du ko bay da ngay jegg bay de ndax jinne ya fa nek garab go xamanteni taxan de nangam garab gi bu ko kenn laal parce que diw mo fi jaaroon li gëna réelu moy da ngay gis ko xamni sum way day ñew ba ci garabu nangam wala ron wala nangam jël digg ginaaw ga ris ko ndax neena digg ginaaw gi day met kon bako risé ci garab bi dina wër ben way momay netel neena ci baqiya amna at mu bok ci ñi garder armélu sahaba yi neena ben way yek ci di barkelu ci mur bi xamna du muru armél bi police yi téré ko mu ni mom sénégalais bi ci ñi don téré ci la bok ndax gaay dañu jël étudiant ñi liggéey fofu neena mu ni ko do barkelo ni na waji app ko di berbere ak mom di berbere ak mom ba fi tar ñi ko rek door ginaawam gi ci mur bi mu ni ko li nga don bañ def na ko raay do nga la bëggoon fi nekk ni sum xex bi jurool na ma raay na ni mur bi legi dem na sumay ko la yëpp tax yi moy lan manam nit ñi dañoo ag ci ak wayadi fo xamni yow da ngay xol nit ci cim rek ngi koy bëgg wax ndax manam l'islam ci bopam jëf ci doyadi mo ci am kon Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mu terele Maymun Amr ibn Maymun Amr ibn Maymun kenn la won ci sahaba yi Amr ibn Maymun mo ñewon fekk yalla sallallahu alayhi wasallam di jam ñaari sahaba moy ñaar ñu ndialo goor ak jigen ñu ndialo goor ak jigen bu ñu ndialo te fekk amon na jëkër nu ñu leen def dañ leen di sanni ay xeer bañu dé Amr ibn Maymun da tuup ñew dugg ci l'islam fekk ñaari sahaba yu ñuy jam sum way fi mu taxaw mi ngi tiit di katkati jaxle lool mu ne yeen sallam wallahi li ngay def ni ni gis na golay diko def ma ci tek sama ba kenn netti wu mu ne ko ma dem sama tool jekki jekki bam yag ma deg ciow bima degge ciow te li ma wax bi sahihul bukhari mu ne ko ma deg ciow ma genn seen golay dajalo neena golay nek dafa am genn golo go xamanteni dafa bayyi fofu dem ci gol jabari jambu neena di fonante ak mom ak nangam xamna mu ndialok mom neena golay japp ko yew ko bam ni moddu andiko neena jël ay xeer diko jam bam de muy kenn netti mako mako fekke muni motax bima yekte fi man dama jommi xol lum ci tek budé golay ñoy jëfé atté bi yalla fakkay fakk nit ni hadith bi ni ci sahih al-bukhari Amr ibn Maymun neena jëlé na ci sama baye muni dafa ñew ci Umar ibn al-Khattab niko ah ñun de bañu ubbé dëkk bi ñu tuddé al-Madain ci côté Perse ci Perse ya wa Faris néna ko mëna dafa foron dama fa for ab téré dama fa jottu for ab téré ci téré bi yéem na ma téré bi mom ñi ma yéemé ma ngi koy jàng téré bi di machallah mu ne ko ndax al-Qur'an la mu ne ko déré ci téré yu yàgg yàlla Omar ni mu xéet du ragi xëcc ko ba mu ñëw da ko labbalee labbali ba waaji di jàng alquran bi set wicc waaji naa alif lam ra tilka ayatul kitabi almubin inna anzalnahu qur'anan arabiyan la'allakum taqilun bi mu jàngee alquran Omar doo koy bàyyi Omar ibn al-Khattab ni ko إنما هلك من كان قبلكم أنكم أقبلوا على كتب علمائهم وأساتوا فيهم ni alquran du li mo len alal bayyi fi alquran nan da ngay lire ay tere yu ken xamuta ki nangam ak nangam ak nangam ba dem ba ci alquran ji ba ma gisati ko amar da ci am bis momit nak da ci am bis yeen ngi koy patli bam foré tere ba diko jang ba yent bi ni ko li la mo ni ko li ci tawra ba yent bi mekh sallallahu alaihi wasallam yow da nga bëgg nekum yeufu amar nan lañuy jangé la yent tek ma ngi fi alquran ngi fi bind ba da ñor bind ba da mok mom lay def ni gis nga ci jamono yu Umar ibn al-Khattab ay tawrat ak nangam ak ay netli yi comme niko nit ñi taquran yi di xew ni nga xam da ngay gis ben way rek ñu geewal ko muy taquran yi dem rek lolu ci jamono Umar ibn al-Khattab kenn ñi mewu ko won ben bisu Umar ibn al-Khattab dañu wo len ma Abu Hurayra ma ñi ñi may wona wax sax ñi manana wax sax dañu doon ragal wax wo len ma Abu Hurayra xam Abu Hurayra muhaddith la won bu mak ndaysan ci jamono fani baax dama gis ben way wax ju am solo wax jo xamni man dafa ma jangal sax maniko xam xam dal nek sa bo xeyr di gëna dole waji muni shi'a yi fini ni ngi yak lu melni xeme Abu Hurayra muni xana dañu xamul ni Abu Hurayra mo don jangal domi Ali ibn Abi Talib muni dem len ci histoire legi nak kon Abu Ali da xamul won lool wala Ali da gëmu di ngeen gëm
mune abu hurayra mo don jangal doomi ali ibn abi talib motax gis nga leele da ngay ay mbir yu sew tawan yo xamni ci nga xamni gis nga reer reer dal reer rek la meuna doon munta nek leneen fahum fi zulumatihim ya'makun neena umar ibn al-khattab radiyallahu anhu arda muñu len bu ko defee yoonte bi alayhi salatu wassalam dal di koy téré lolo kon motax umar ibn al-khattab dal di koy téré li nga xamanteni mom la doon def umar dal di wolu abu hurayra ñew muniko abu hurayra yaangi fatlikou jour tel ci misal comme ni altine ci ngol kérok bañ dajé keur diw yaang koy fatlik umar ko yewuna dafa rusone abu hurayra ndax abu hurayra ndaysan ku amon waqar la momit ku baxon la bëgg na ko moy tan diko lo waxtaan yu bari muniko yaangi fatlikou jour tel ci taksan de bañ nekké keur diw abu hurayra ne ko waxuma fatlik ko way maangi fatlik sax la fa yoronti bi waxon ndax fa la waxe won man hadatha alayhi mutak kadiban mutaammidan falitaba wa maq'adu minan nar muniko jugal den lol la doy muniko yaangi fatlik ngon goga muniko fatlik na ba fatlik la fa yoronti bi waxon fa la yoronti bi waxe won ni kep kuma waxal lu tuk deug bu yabo nga préparer sax togo way sa mag bi safara muniko jugal den lol dong la doy muné mon ndiko wax hadith bi ne ma bu wax ko lam ko ron doy waye gis nga fim ko jaare gis nga kon Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ku tabe won la deug na Umar baxna dama xamni jikko yi meuna julli guddii meuna jaamu yalla ragal yalla am aljana tabe yonent bi geureum la lele nga gis ku tabe waye yalla ca def du ko don lele nga gis ku don la ca def waye ila akhiri Umar ibn al-Khattab yalla defalon nako mu nek loxom tali lol te mbokk yi xam ngeen ni tabe tabe ki manu yalla la setul len limay bëgg wax gis nga en général ku tabé jikko yu soufé yu bon yu bare bare li waxuma nak chaque jour li ëpp jikko yu bon yi diko am ku tabé foko fekk li cëpp ku bax lay doon ku tabé foko fekk li cëpp doon kuy añaan ku tabé foko fekk lepp nak kuy soxor ku tabé foko fekk du nak kuy bayanto li ay jikko la yo xamni setul len te bu ngeen jugé Umar ibn al-Khattab bokku na ci ak tabem neena dama don wax nan man Abubakar ci mom lay moromantel manam moromantel ci dama bëgg Abubakar duma jitu ci joxe ci sabilillah neena ben bis yaronte bi alayhi salatu wassalam ni kenn ku nekk day na set lam am ci kërëm mu andi ko ñu joxe ko fi sabilillah xam nga loolu da doon am parce que l'islam taxawu doole amatu neena Umar ibn al-Khattab neena dem kërëm jël alal ji lim am machine ya nangam mu dajale alal ji ni ko tapis ci digg bi su doon 500 000 fa nek mo ni 250 million neena nak ma ngi ñew ak mbecc nak ak contane japp ni nak man ma def lepp neena bima yekke yeen ci sallam ni ma waaw Omar lo fa bayyi maniko alal ji dal ci digg ba la ko xaj genn walu gaawro jëlal genn walu maam la fa bayyi sama njabot gi sama bop ak ñi ni mëna lek bala ñoo de neena ma jek jek rek seen Abubakar di basax basaxek lam yore di ñew yonentou bi alta ni waaw Abubakar yow lo fa bayyi muniko xana yalla muniko man kay morso su meuna yew dara sax bawu mako fa dama ni wa keur gi lu fi nek rek lu meuna dem rek jox len keur gi mo meun mako dejeet diko andi waye lepp lu meuna dem rek damay andi laysad Omar dal di juk songu Abubakar fon ko di joy niko wallahi ginnaw ci tay dotuma xecioteek yow ay wiw nak xamna ni do sama morom ah alquran wax nako de wa sayujannabuhal atqa ki de dina ko fegal safara bam xamni yalla soril nako Allahu akbar moko alquran dama yakane ñun buñ koy jang leele dañ dul setantal chatta gi ci nek legi yow yoyu nga jëm ko wut wa sayujannabuhal atqa ku ragal yalla ki dina ko soril safara tetal ko bu yegni ja sunu borom jaar fo alladhi yu'ti malahu yatazakka ki nga xam day joxe alalam te fek beug rek set ak alal ji set motax wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza amul kenn ko xamne dang ko jefal ñek mu dila ko fay ñu bari ci ñun fayante ñek dong la sama dom badje la sama cousin la sama cousine la momako defalon daw momako nangamalon momo ndaw tolon mako ndaw nangam tous nga ci du am illa btigha wajhi rabbihil a'la mom dal jëmmi yalla ji dong motax mu diko def wala sawfa yarda dina ko gërem bam xamne gërem na ay allahu akbar wala sawfa yarda yalla mu dina ko gërem bam xamne gërem na kom na mo xewon yonent wala saw fa yuuti ka rabbuka fatarda yalla ni dina jox ba nga contane di doy na bu doy nak duma bay a'mash neena ben bis dama nek ci jotaay bu Umar ibn al-Khattab ñu andil ko 22000 dirham 22000 dirham sudon sun 20 21000
su doon suñu jamono da nga nan 21000 ñaari keyti 10000 ak 1000 francs dedet xaalisam legui bi danaka mo ngelaw yaa jamono jojo buñu ne la 21000 rek ci doon nañ la danaka ay millions yu bari da xam ngeen ni jamono bi xam ngeen ni Senegal gi donc 1900 xaw nañ buñu la fa tuddelé ku fa amone fukki jinn rek danaka borom alal nga ci dekk ba alal du bari jojo neena ma ngi xol Omar ibn al-Khattab diko seddelé ba mu jeex tak ba ñun ñi togon dañu yému ci Yalla subhanahu wa ta'ala neena Omar ibn al-Khattab lu ma su gëna bëgg ci alalam rek da koy saraxé motax dañu wax lim doon saraxé sukar dafa bari lool na sukar mo bëgg da ko lool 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 sukar di bëgg na ko lool motax lim ko doon saraxé dafa bari ben bis mujahid neena Omar ibn al-Khattab dafa wax Abu Musa al-Ash'ari ni ko jëndal ma ben jaar bu jigeen ci mangama maam prisonnier de guerre yi ñu jëlé won jalawla ben xex la won neena Abu Musa tanal ko ci jambu jigen bu rafet xam nga bu ñe jambu jigen daga na nga jabaro ko nga def ko mu nek sa soxna xam nga lool mën na nek nit ki mën na jël ab jambu jigen def ko mu nek ama muy jambu jigen nek soxna ba nga man ci am sax do lu sahaba yi dem bo gisee ñaan di amon na ñeent soxna waye amal na fukki soxna ak nangam day tek ñeent ñep ay gor lañuy doon ci jamono jojo jam di am amatut nak tay amagut bok lay wax jamono jami am man nga tak ñeent soxna dem takkat fa ñaar fukki jam yoon kenn dem ci parce que boudé ci gor yi lañ nan ñent waye boudé jamm won nga tak ila masha insha Allah néna mu tanal ko jamm bu rafet ngir xélam dem ci ni ki est ce do soxna la koy def Omar ibn Khattab xol ko rek ci ni ndaw dafa xawa rafet rek mu ni ko gorel dal jamal soyon ñu ni ko lutax gore ko no ci doon dembul mu ni lan tanal lu birra mo taxal mo dend ko lan tanal lu birra yalla moy du ngeen ag ci mbax muk hatta tumtiqu ma tuhibbu mu ni te ki bëgg na ko Abdullah ibn Umar dom ci def na ko mo taxin mbey sa tef sa gis nga Abdullah ibn Umar xeyna ben bis gis domam jaamam bu jigen mu gis ni ki dafa rafet lol muniko demal gorel nana muniko lan la def tay muniko defo dara xana beug ag ci yiwu du ngeen gem yalla du da ngeena joxe lit mbok julli ñun kenn ku nek na laaj bopam yow sa tare fu mu toll man ma laaj ko sama bop yeen ngeen laaj ko seen bop yow ko xamanteni ab témèr donc boko amé gëna mëno ci joxe da ngay dekk na mom kay buma yalla wërsegalé yow lu la yalla wërsegal ba ngay joxe yow li lay yalla jox du wërseg di an kon témèr du wërsegu yalla kon 1000 francs du wërseg kon kay buma yalla dafa lay wërseg bu soobe yalla han yow bi ngay am ay 1000 francs balé ko mëna balé jakk ji mëno ko défal yow yaakar nga ni jakk ji ding ko xolli nga peintir gëwma ko yaakar nga nit kay day tambalé ci jënd balé 350 ñi balé jakk ji nga dem bam yagg nga jënd balé 1000 francs ndax fofu nga toll nga dem bam yagg nga jënd machine yoy nga xamé mom lañuy monter ci courant def wa bis bo né damay tok jakk ji defarat ko ñu gëm ko waye yow sum way mëno andi balé 350 ci jakk tay xaar yalla wërsegal bu la yalla wërsegalé nangi faaw dem sa yoon kon mi ngi non aslam neena ma setlu naani aslam neena laaj na Omar ibn Umar ci lenn ci dunduk Omar ci bir keureum mu wax ko mu ne ko man de xamna ni Omar ibn al-Khattab bu yonenti bi jallek aw bakkar loolu la borom xam xam yi wax bu yonenti bi jallek aw bakkar gisuma ko ko gëna tabe al-hafiz ibn hajar ci fathul bari mu ne effectivement Omar dem na ba alal tege ci loxom bi alal tege gu ci loxom ku tabe won la waye biñu demé ba alal tege ci loxom ci la gëna tabe mako jullu ci tabe dafa bok ci li am solo subhanallahi alazim ben baram xam xam neena neexiti yekati dara su doon 1000 francs ni neexiti jël 1000 francs yeen lay jox xam nga ni dëng ko tax 1000 francs fekk min ko soxla so xam ni mbektima yalla rek xam mo ni gis nga ko ka neexit bamuy yek mo ni neexit bi nga wara am yow mi ko fa jox mo gëna fo parce que yow yaay joxe ya soxla motax gumba ga baga waji ne ey kay jël sarax mo ni ko dédé andil ko sa bop ya ko soxla yow wajira nek ci ben côté tali bi sen sel makhaba nek yor yalla nek ci benen côté ba mune ko eh wal matil makhabi nek ko na ñew jël sarab bi mune ko nek mom nako andil ba ndax mom soxla tiyab mune bi sel makhada xana benen dekk la nek bu Dakar ndax bu Dakar bi ko wax lol mu dem yoonam bayila fa gis nga waye ko ab fiqh la fiqh bu am solo wax nako dem ko ka soxla ben waye dafa joxe wax ju am solo mune gis ken lewani def ngir yalla ak jafé neena waji dafa jegg kumay sarax ngir yalla kumay sat di wax kumay sarax ngir yalla waji genn yekati lim koy sarax mu ñew di tiji buntu bi xam nga sel ma xadugge muy tiji buntu bi xamna yef yi for rek mu ne ko tell ci jebi jeewu sel ma xam
silma xabi dag fu mu gëna ñaawé aw saga way ji ji ñaccar mo gëna dal di wax lu bot wala ñeen ngeen def wax leen rek da ngeen di fam sarax mom wax leen rek da ngeen mom kay même bu ngeen fay wul saga way da ngeen sarax mom bu ngeen ko joxé ci mom gi ñaccar xam nga ñaccar moy koy xoré man way ji ñaccar mo gëna nangam nangam wax lu bot waji neena xol bi jëf mu xalaat ni waaw man saga we ma tax mo taxone may jëf ba tax may bayyi wala jëmmi ji muni man jox ci wuma won ki yalla la doon jox ci muni yalla la doon jox ci mu dal di yëkëti jox ko te jaar dal di dem aka am solo gis nga yu mel non nit ki da ci naxale nax mom yalla mo tax muy def wala def subhanahu wa ta'ala gis nga leg leg nit jog di def dara lu baax tay bo jigon di bëgg defal kenn lu baax rek nga dégg ni mo la ci won wala mo ah kon ndekati ki ma koy defal mo may nangam nangam bo amatu mu doy ah kon yow yalla taxul won di yalla taxul won yow li ngay def ko ngir yalla rek subhanahu wa ta'ala sa boko defé yalla mom mi fayate waje bu ñaawé lam ñek bu ñaawul lam ñep suñu borom xam na Umar ibn al-Khattab lan mo nekkon ab taxawayam bi yaronte bi faato sallallahu alayhi wasallam bokk ci ci xam ngeen ni faato bi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam doyo wa te yakarna ni min bu jangu sax yow min bu jangu dara ñu wax la yaronte bi limu foré ak limu melon sahaba yek min ko bëgge ngëm yalla gi fim leen togon nga xam ni wallahi da ngay gis sahabu yakarlo yaronte bi diko xol diko xol diko xol bam yag muy joy loy joy ni xana bëgg la rek bëgg la doong la joy joy ma dara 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 da ngay gis ci teud ba xaji guddi mu tijji buntam ñew yirnu xol kër yeen sallam ndax yaronte bi teud na ndax jamm la ndax dara mu dem teddi waat dara lu kërak bi yeen sallam di cietal soxna ummu habiba xamatuma kan ci zainab bint jahsh fatana kenn ci safiya bint huyay xam nga safiya bayam abi yahud la won yeenante bim koy cietal abu ayyub al ansari ne dama dem ba ci ginnaw mbar ma rek ma armé wo fess del taxaw ñana parce que sama xel ma ngi nan ha ki de bayam jif la est ce que duñuy ñolal ben plan pour bëgg jox seen bi yeenante sallam pour likité ko ñana ma ngi armé wo rek taxaw ñana yeenante lay jek jek rek deg kur mu dal di genn waaw ku ne fi mu ne ko abu ayyub ne ko man ma fi ne lo fi def mu ne ko man dal sama xel ba dalu ci sa ciet seet ci sa ciet gi de yeenante bi dal di retal ko bi ne ko demal fi jamm rek mo fi xew ci la doga def manam beugel gi sahaba yi beggone yaronte bi sallallahu alaihi wasallam buñ la ko netilé ba nopi nga mëna xey ñu ne ko ko lañ xey bi tax altiné rek ñu nan wër nak wër ñu tok ba yor jot ñu ni patu la ah loolu nak deug nak lo gatt gattu xel wala nga gatt allo war nga xamni simple bis bi mbokk jilu ji bis la bu doy war fatima neena bi yaronte bi tollo ci sukuraat te xam ngeen yaronte bi sallallahu alaihi wasallam fukki fan ak nangam febar nako febar bob bi metti benn bis la xey ñu togg heure bi guddii mu tedd ba xaji guddii mu yee ko ñu wax abam wayhima mu ne naam mu ne ko jugal kay du nga ñom yeen tamit ko fo jëm mu ne ko armelia kenn mas na gis ni armelia la jëm ci xaji guddii neena abam wayhima neena ma and ak mom diko nital ñu dem ba ci armelia ba qiyam mu dal di ñaanal neew yi def yi muy def ba nopi daan ni ah yeen wa bammel da bay wa ngeen sant yalla ma ngi leen di ndokkel ba xam ngeen yeen li ngeen nekk dak luñu nekk fitna yaangi melni dogati guddigu lendam bu ñew gëna graw ba ca top neena bimu paré dal di wañéku neena bimu wañéku bay ñew ci yoon wi ci lako bop bi attaqué sallallahu alaihi wasallam bimu ñibisé neena da doon yew bop bi comme ni ngeen ko xamé gis nga jigen ñi bu ñi tay ni ñuy def jël morso bi toyal ko bamu toy tay ko ci cin li mu dem ba waw morso bi dañ ko doon toyal bamu toy xep tak ko ci bop bi bop yu mu ci toy ba morso lu waw sahaba yi diko tim nan ko yeen sallam ah yow da melni sa bop bi metti na de mune ko man de ni kenn ci yeen di sukuraté ñaaram lay def ndax yeenent yalla dafa bok ñu bax ñu yeenent yalla ni len di yalla di motalé seen daraja moy gëna metti seen metti ngir gëna yok seen daraja sun borom nak nim koy defé won kenn xamé ko non mom dal mom moko xam neena fatima neena ma tim ko dana ay wa karba abata ah bay sa sonu nga de mune ko ginnaw bis ni ki tay sa bay dootu sonu de bu sobu yalla neena bimu faato bañu sul ko dama ne ya abata ay way sama bay ajab rabban daa mom de wuy ci na yalla mi ko wo ya abata jannatul firdaws ma'wa man de woor ne mani aljana firdaws la jep ya abata ila jibril nanahu ñu dañ koy tagge suñu bop way jibril mi doon ñew xamna tay ji amna ci momit ñu ko koy tagge fatima neena
biñ ko soulé ba nopi dafa ñew ci Anas ibn Malik niko Anas Anas yeena nit yeen fiñ tol ni yeen tin wax ngeen bam ko sul ko duggal jël suuf tek ko ci kawam yeen def ngeen buñ ko def luñuy def légui buñ ko def nan lañuy def muniko yeen li ngeen def doyna war de lolu waxin la wo xam dalay wone manam ñom fi len yeenti bi yeggol sallallahu alaihi wasallam bi yeenti bi faato nak bisu altine ci fajar comme bisu melni bisu tay bi ñu genn fekk yeenti bi febaron na ay fan dem ci guddigi dimanche ci guddigi Abubakar nangu wulon aya ji fenn ndax amon na soxna fi am soxna fele waye dafa mu jor tok dimanche ci guddigi xam nga liñ nane wolof yi nañ bo na ray febar bo na ray fas bay men da ngay wër ba pare ben waye dama ko nekkil lu melni munima seen papa non la def dañu ñew diko set ci ñina mu melni ku wër gungé len bi nga def len ni jug len dem len neena ganña bañu genné ñom ñep biñ koy gungé bala ñu del ci club bo li fas men dal daf len don dak pour ñu def gis nga yoonte bi xawa tane ba Abubakar ne dama ko xol ba ni ah ki werna ki werna waye Anas ibn Malik Abbas Abbas mom xamone na yoonte bi day faatu xam nga lu ko waral Abbas ci giir gi la bok ci geñu gi la bok Abbas neena bima xolé xar kanam gi ak bakkan bi ma xol ko ni mel giir ak sun giir gi xamna len ko ci tolu sufara xamna ni ngay mel ci dootu jugati waye ñima wu ko wax ci kaw mu nopi neenañ Abubakar ci guddi gogou mu dal dem ci fañu tuddé ak sunnah ci benen soxnaam bi ci biir dekk ba mi ngi melni ñu ni fi rek ci côté station ba fele ci benen koñ mu dem ayé ji fofu fajar jot yeen sallam dal dugg ci jakk ci limu dugg sé ah allahu akbar sahaba yi neena yeen ci bi dafa dugg ci rek jakk ji ni xol leer nañ naqar kanam bi sallallahu alayhi wa sallam ñepp saab ma amul ku xamul ni yeen dafa dugg ci manam biñu né tay ak leer gi rek né dañu xamné yeen tuddu dugg na ci biir jakk bi néna xaw nañu fitnal xaw tuddu kon sun julli ki yaqko néna nonu yeen safa Abubakar nara arrière yeen tuddu bi bayiko mu jité ndeke dafa melni xuy jojo dugg ci gogu moy xol len xol bu mu ci maangi dem la yeen tuddu duggat ci biir neegam ci ginnaw fajar bi biñ toge ba ay yor yor di jot rek ذهب الى الرفيق الاعلى يونس بن عبد الفاتح صلى الله عليه وسلم بن فاتو نا فوف لا بروبليم بي دي ام باسكو صحابه يي تين تكون يونس بن عبد الفاتح غور يالا يي دغري نونو خام نين كو تخاو بدر تخاو احد ديم احزاب ديم خيبر ديم خندق ديم حنين ديم تبوك غير ييغا خام ني بن بو نتي وخال رك اك جاسي خيد ييك فخت يي خام نين لي جامبار دغ كو مان وايي فاتو يونس بن موم بور سيبورتي كو لول دول داو amna ci sahaba yi ñoo xamni ñoom affaire daf leena japp ba fiñ ni degg la ni degg yëngatu wuñ bougé wuñ waxu xam nga loolu day faral def lélé est ce xam ngeen ni day tiit day kiit ba muuma day tiit ba ni tek muuma da ngay waxal mu ni dama maral fekk mu nta wax nga gis ko xamanteni mom ci mu tok mu nta juk nga gis ko xamni mom xel ni ci bopam la takaliko ko xam Umar ibn al-Khattab ak ni mu degeere Allahu akbar yalla xamna ni mbok yi bokay xol ba ci bir na da ngay xamni serie problème ni amon nan ko kero giddi bu melni yonent bi ku bax ba melni yonent bi jibril diko dikkel wax yi diko dikkel problème bo am fim nek ni bo togon ba xaji ko di am problème fajar ngay yakam ci rek bani janex ci kanam kera ko sahaba yi joge ci xare ba ha jigeen ñi nan al kararu daw ka tapé li ngeen do mo len dedet fi la doole ji nek ku jaxle fi lay ñew Umar ibn al-Khattab dal di ñew fekk mbolo mi ñi di joy nak rek mu xatu yuxu gu fo comme ni ñi joxon nañ ko respect nit ñi ni tek Umar ni maangi degg ni amna ay nit yu naan yonent bi da pato ak da nangam ku ma deggati nga wax ko rek ma def lu bon bama deggati ko yeen ngi fatali ko yonent yalla Musa dafa jekki won am ñeen fukki fan yu mu genn dem dajje ak suñu borom yonent bi lu ben non def te bu delu se fi ñu bari ci yeen xamne ni seen baaji lañ ko dal bu yebo ngeen xam ko yeen wax na len ko nak bis ni ki tay manam limi wax kim xam waxi lan la deug la limi wax amna Musa defon na lola waye lool da amul relation ak Fatima muy dafa dem limi qati rabbih 40 yawman ñen fukki fan bu delu te amna nafaq yu ma seen fi da na dag seen bari bu sopp yalla xaar le ko legi nak kenn ñi ñemetu la wax yaronte bi Fatima ndax wax nga ko rek moy bo moy tut Omar te xal sa baat bi yow parce que kenn ku ci nek da nga gëm ni bu bo ma ne Omar yaronte bi Fatima Omar da na maray ku mën ta joy nga dem laqatu ci fo joy ku mëna def ndank nga def ndank waye dal yoon ci bi faatu non daf melni gaay dal bayyi lañ ko legi Abubakar fam nek ko la deggene yoon ci bi faatu na mu reppal aw fasam ñew oh
ko xam Abu Bakar borom xam xam dañuy wax ni Abu Bakar ci mujjantalu dundam sabab yi yalla moy dogal aw fanam jeexna waye xam ngeen sun borom lu dogal amna fumuy jaar dañuy wax ni bokku na ci liko japp moy di misère yaronte bi sallallahu alayhi wasallam parce que munutula wona muñ dund sa yaronte sallallahu Abu Bakar dal di ñew waxul ak kenn bima duggu ci bir xous mbolo mi ñu xajal ko fekk baba tej nañ neeg bi mur ko mu dal di ñew muri yaronte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fon ko ci jebi rek rango ñu toru mu ne ko ta tahayyan wa mayyitan ya rasulullah tey nga te lap bi ngay dund tey nga te lap bi nga faato wallahi ñaari de doko de genn de ngay de te mu ngi ni joy dal di sigi bi mu sigge genn ñi ñemewul wona wax xam nga ñu xam ñemewu ñu wona wax waye bu Abou Bakar accé dañuy am doole te gis nit ñi lay sal commencé wax biñu gisé rango ñi Abou Bakar di touru rek nit ñi commencé wax Omar nit yeen deggu na limay waxon Abou Bakar niko eh togal niko toguma subhanallah Omar ak ni mu deggalé Abou Bakar Omar ak fim tegon Abou Bakar nga xam dem na banan dama warona nek ben kawar sax sax ci dañu Abou Bakar ko jaxlan bi Omar Abou Bakar waxe Omar tontu ko nanguula tok falewu ko sax degluwu ko sax xamna xel ki may waxal ni jëm ye fi nek way xel mi newu Abou Bakar daldi yek ci barab bu xawa kawé mo ni innal hamdalillah bam yek mo ni man kana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad mat ko don jaamu muhammad mom muhammad bisniki tay mom saye ki ma dugg ci nek mom xol ko mom saye jax ومن كان يعبد الله فان الله حي لا يموت كون جام سوني بروم موم دا في ديس ما فاو دال دي جانغ ايت وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افان مات او قتل انقلبتم على اعقابكم عمر نينا ايت بلا مو ييك دال من دال لوما تيل دوما ييك سوف خوما man muni man ay ji est ce ci alcorane la bok Omar moy wax de Omar muni waw ay ji est ce ci alcorane la bok man est ce ay ji don nako jang Abbas Abdullah ibn Abbas neena effectivement li dal Omar dal nañu bari manam min dafa melni Muhammad sallallahu alaihi wasallam nekul ludul ab yonent ci ay yonent jitu won nañ ko waw mu faato wala ju ray ko day tax ngeen delu wat gannaaw Omar ni ay ji est ce ci kamil bi la bok han kay ci la bok waqaf kadi xam nañ limay wax gis nga leen ngay waqaf bo tamé waqaf di jang da ngay waqaf di waqaf bam yag nga ak ci ay jo xamni da nga nak waw ay gi xana musuma ko nafa lolou kuy jang kat qur'an da xamna kuy jang qur'an ci xam lu muy tek leen nga nafar ba yek ci sa waqaf ay jo xam da ngay japp ni ay gi muso ci jaar da yow li ngay waqaf lu bari la lolou da bok ci barakat alquran neena Umar ibn al-Khattab neena bi yent bi jange ay je ak mani rim sama tanki jaxaso ma wad ibn al-musayyib muy sa'id musayyib neena Umar neena wallahi ma huwa illa an sami'tu Aba Bakr tala hadhihi al-aya fa uqirat fa uqir mun hatta ma taqilluni rijlaya mun demna ba sama tanki kramp munatuma te ma wad ci souf neena bi lolou amé nak ci la sama conscience dogu delu ci wat ma xamni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam fatu mbok julli ci nga fatu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ku melni imam ibn kathir nga xamni mom danaka ku am jot la ci walu sira nga xam ngeen ni borom xam xam sira yi gën nañu amante jot ku melni ibn kathir nga xamni ku am jot la te mana benn bennal bo delo ci sira muy bidaya wa nihaya wallahi bu lay benn bañu le fatu yeb sa salam sa yaram day daw tambali ko diko benn bennal bis bu jekk ba ñaaral bis ba fukki fan ak juroom ñaar yi mu febar wala juroom benn bis bu jekk ba bisub ñaaral ba bisub ñettel ba bisub ñentel ba non la ko manam dafa ko amal jot ba nga xamni ba yek ci bis bi nga xamni ci la faato ci nga xamni sahaba yi c'est normal ñu am serieux problème la motax Abdullah ibn Abbas mo doon wax ni dekk bi da leer nañ ba leer bi kenn du ko faate guddi gi yaronte bi ñeuk gaday duggu madina waye dekk bi dafa leunde ba kenn xamul foy jaar bis bi yaronte bi faato sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon xam ngeen ni Umar ibn Khattab limuy deugar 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 li firna la balay wandi faato bi yaronte bi alayhi salam tiis nako lol tayit nak bepp musiba ku faatu ku ne faatu yonte bi ko gëna ciis lu ko waral ci faatu mom la aki bokkam amna ko xamni yegul ni sax amna ko faatu way yonte bi ñepp ko bok sallallahu alayhi wasallam ñepp ko bok sallallahu alayhi wa sallam
manam mbir mi dafa yegg ci ak ak tiss bo xamni amna ci sahaba yi ño xamanteni dañuy wax ni bi sen bi yent bi faato ba jall ku len xamone niñu activé won ak ni ñu mel après dindu yent bi sallam ci nga xamni ni faatu yent bi tiss na len motax gis len fatima doom ji ko gënalu jégué nga xam dañu dogget la ci man ku ko lor lor ma jurom benn wër la fi def ginnaw dal di faatu kon ñu ngi ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq ak tayfir yalla yalla def ñu deg ak top lepp luñu deg lo xam luñuy jariño yalla suñu borom def man ko jariño wala ilmu inda allah ta'ala wa sallallahu alaihi wa sallam ala muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in